باب أصول الفقه ولا الباب الأول في أصول الفقه متمرك واحنا هاك أصول الفقه لفظا لقبا للفن من جزئين قد تركبا الأول الأصول ثم الثاني الفقه والجزءان مفردان فالأصل ما عليه غيره بني والفرع ما على سواه ينبني والفقه علم كل حكم شرعي جاء اجتهادا دون حكم قطعي bu defee nañ leeral loolu ba noppi soog a jàll ci yeneen bay di ci tege nee na bunt bii mooy buntu usulul fiqh yi bunt bii dala ci leeral lan mooy usulul fiqh nee na loolu moo tax a jug bunt bi nee na haaka jàppal usulul fiqh yi lafzan baatu usulul fiqh na nga ko jàpp lafzan muy ab baat boo xamee ne muy ab baat waaye ba noppi laqaban di aw tur lil fànn ñel fànn gii ñuy jàng waxin wi day nuru lu fasu waaye ci tënk rek li mu bëgg a wax dafa jubloo wax ne maanaam kalimatu usulil fiqhi jëmmi baat bi dafa am ñaari maana li ñuy wax al maanaahu al idaafi maanaam maanaa mi mu amee ci nga xool diggante mudaaf mi ak mudaaf ilayhi mi diggante baatu usul ak baatu fiq ak maanaam mi ñu jublu ci boolee boo boolee mudaaf mi ak mudaaf ilayhi mi boo leen boolee noonu def ko muy tur ci fànn gi ñuy jàng gan fànn googu noonu mooy lan ñaari maanaa yu yëpp baatu usul fiq yi da koy amee pour lu gën a leer baatub Abdul Ahad mën naa la ko jox misaal li ma ci leer rek nga xiyaas ko ci baatu usulul fiq baatub Abdul Ahad jëmmi abdu day firi ab jaam al ahad di firi kenn ki nga xam ne moom rek mooy buur te mooy suñ borom jalla jalaaluhu subhanahu wa taala bu ko defee Abdul Ahad baat bi li muy firi mooy jaamub yàlla nga xam ne baat bi maanaahul idaafi mooy jaamub yàlla waaye boo ko waxee jublu ci jëmm ji di wax nag boobaa jëmm ji lay firi jëmm ji di wax ni Abdul Ahad loolu lay tekki usulul fiq yi noonu la dañuy wax usulul fiq jublu ci cosaani fiq loolu nag bu ñu ko waxee lépp loo xam ne cosaan la ci fiq rek da ciy dugg alquran da ciy dugg xadis da ciy dugg waakada lépp loo xam ne daal bu amutoon fiq du mën a taxaw rek loola day dugg ci biir maanaa cosaani fiq loolu mooy maanaahu l idaafi maanaahu laqabi nag mooy jëmmi kalima bi baat bi yëpp boo ko boolee baat bu usul fiqhi nga def ko muy tur ci fànn gi boobu maanaa xaas bi muy amee boobu dana ko indi ci kanam insha allahu taala waaye day njëkkee maanaahu l idaafi daal di wax ne kon haaka usul al fiqhi lafzan laqaban lil fanni nee na qad rakkaba toggaloo na moom baat bi min juz'ayni ci ñaari xaaj nee na ñaari baat ñoo ko ci la toggaloo mooy ci la composé woo muy baatu bu usul ak baatu fiq moo tax mu ne al awwalu al usulu baat bu njëkk bi mooy baatu bu usul summa thani baat bu ñaar bi al fiq mooy baatu fiq nga xam ne dañ koy boole daal di wax usulul fiq yi nga xam ne fànn gi noonu la tudd kon léegi nag wal juz'aani mufradaani maanaam ñaari juz yi bu fekkente ne laafaloo leen nga bëgg a xam benn bu ci nekk li muy tekki dinaa la ko leeral loolu jublu ci wal juz'aani mufradaani maanaam dafa mel ne wal juz'aani mubtada la mufradaani nekk mubtada thaanin mu xasaf xabaram moom mubtada mu ñaareel moom maanaam dafa jublu wax ne wal juz'aani wala mufradayni la woon xaala kawniha mufradayni tafsiruhuma sayaati wala tafsiluhuma wala yu mel noonu sayaati mu xadaf loolu nag ndax mënees na koo xamee ci siyaaq bi ci ne loolu la jubloo wax maanaam ñaari juz yi daal mufrad fii itam lim ci jubluwuñ ci luy tegtale lenn jubluwuñ ci safaanu tasniya ak jamu lim ci jublu mooy luñ idaafa wut mooy loo xam nekkul murakkab rek maanaam ñaari juz yi daal bu fekkente dañoo nekk mufrad mooy idaafa luñ leen benn baat bu ci nekk li muy tekki dinaa la ko andi léegi
nee na bu boobaa na nga xam ne usul jamu la ci aslu te aslu mooy lépp loo xam ne dañuy tabax dara ci kawam lépp loo xam ne dara dafa tabaxu ci kawam rek loolu aslu la ca lay tabaxu ci moom. kon bu ñu nee usulul fiqhi kon dañ ciy xamee ne xam-xam bi bu amutoon fiq du mën a am ku xamut xam-xam bi du mën a xam masala fiq yi xam gu wér xam goo xam du xamuk taqlid xam gu wér a wér ku tegi ci ay tegtal boo xamut xam-xam bi doo ko mën a xam fiq moo tax mu ne fal aslu da ko indi ci mufrad ba noppi usul jam'um asl mu ne fal aslu bi nga xam ne mooy mufradu usul maa alayhi gayruhu bu nii mooy loo xam ne dañoo tabax dara ci kawam mooy loo xam ne dañoo teg dara ci kawam loolu mooy aslu lu mel ne fondement kër ñi nga xam ne miir bi ci kawam la taxaw bàyyi itam cosaan la ci doom ndax doom ji ci kawam la tabaxu fi mu ne doom bu bàyyi amutoon doom ji du am kadalika bànqaasi garab yi mooy cosaan ci jëmmi datt yi ak kiiyu garab gi bu amutoon itam lee du mën a am wal faru ma ala siwaahu yam bani lépp lu tabaxu ci kaw dara loolu bànqaas la ci moom lu mel ne masalay fiq yi ñoo tabaxu ci kaw masalay fiq yi masalay usul yi ngay jàng fii ci ngay mën a xame ci lañ tabaxe masalay fiq yi wa hakada miir boobu itam mi ngi tabaxu ci kaw cosaan li te mooy fondement boobu kon loolu mooy maanaa al aslu mi nga xam ne mooy mufradum usul mi nga xam ne mooy baat bu njëkk bi ci ñaari baat yi bu dee al fiqhu nag moom ci loxo mi ngi firi ak dégg gu wér loolu la ñuy tuddee al fiqhu ci loxo ci misaal dégg gu yamamaay kenn du ko tuddee fiqhu dégg gu foor gu am solo moom la ñuy tuddee fiq ci loxo bu fekkee ci istilaax nee na al ilmu bil ahkam al shar'iyya al amaliya al tafsiliya allati tariquha al ijtihad loolu mooy fiq waaw tax mu ne wal fiqhu ilmu kulli xukmin mooy xam bépp àtte shar'iyin buy ko jóg sharia jaa boo xam ne dikk na moom àtte boobu jaa dikk na moom àtte bi ijtihaadan ci ak farlu àtte boo xam ne ci ak ijtihaad lañ koy xamee dégg nga duuna xukmin waxuma nag ab àtte boo xam ne xat yi ko jóg dogu la àtte boo xam ne ci xat lañ ko xamee waaye xamewuñ ko ci ijtihaad loolu dugg ci mafhumul fiq comme lu mel ne xam giñ xam ne julli farata la xam giñ xam ne koor farata la ak yu mel noonu loolu dugg ci fiq dégg nga waaw bu ñu waxee fiq bu ñu ko waxee faaw al masail zanniya mooy masal yi nga xam ne dañ ciy laaj njort yooyu kese ñoo ko tax a jóg kon al masail ijtihadiya ñoo tax ñu naan fiq masail yi nga xam ne qat'iya la yooyu du dugg ci mafhum fiq kadalika buñ ne al ilmu bil ahkam al shar'iyya al amaliya ci la bokk te moom andiwu ko ndax nga mën a génne lu mel ne aqida loolu du bokk ci fiq lu mel ne xam ne ñuy gëmee yàlla ak yu mel noonu loolu ay doonte war gi nga war a gëm ne yàlla rek kay buur ku dul moom mbindeef la lu am yàllaa ko dogal gëm ne malaaka yi am nañ loolu ay attey sharia la waaye nag nekkul lu ñuy jëf waaye lu ñuy fas ci xol la loolu du dugg ci mafhumul fiq lu ñuy jëf ci ay cër loolu moo dugg ci mafhumul fiq loo xam ne ci ay cër lañ koy jëf itam waaye maanaam kenn du ko xamee ci ijtihaad waaye xukmun qat'iyun la lu leer nañ ci alquran wala yu mel noonu loolu dugg ci mafhumul fiq kon loolu mooy taariful fiq léegi nag moom bi muy taarif fiq am na ay baatu yu mu tudd yoo xamee ne xëy na miinoo ko woon tuddal na la baatu ba ilmu bu ko defee ci kanam tudd dañ la leeral lan mooy ilmu tuddal na la baatu xukmu loo tax nag mu bëgg laa leeral xukmu boobu mu tudd ci biir bi mu lay leeral lan mooy fiq mu bëgg laa leeral xukmu mooy lan mu ne wal xukmu waajibun wa mandubun wa ma ubiha wal makruhu ma ma xaruma ma saxiixi mutlaqan wal faasidi min caaqidin haadaani aw min caabidi فالواجب المحكوم بالثواب في فعله والترك بالعقاب والندب ما بفعله الثواب ولم يكن بتركه عقاب وليس في المباح من الثواب فعلا وتركا بل ولا عقاب وضابط المكروه عكس ما ندب كذلك الحرام عكس ما يجب وضابط الصحيح ما تعلق به نفوذ واعتداد مطلقا والفاسد الذي به لم يعتدد ولم يكن بنافذ إذا عقد نينا حكم بابو
dama ne la mooy nga xam attey sharia yi attey sharia nag buñ ko waxee mooy waxi yàlla bu aju ci jëfi mukallaf bi waaw waxi yàlla daal boo xamee ne ci jëfi mukallaf bi la aju lan mooy atte ci sharia loolu la ibnu ashir di wax ne alxukmu fi sharci xitaabu rabbina almuqtadi fi'la almukallafi ftuna waxi suñu borom daal joo xam ne ci jëfi mukallaf bi la jëm nga xam ne ci min xaytu innahu mukallafun bihi ci ne mukallaf bi dañ koy togg jëf jooju dégg nga ngir loolu di nekk lu ñu togg mukallaf bi loolu la ñuy tuddee alxukmu sharciyu waxi suñ borom joo xamee ne ci jëmmam la aju wala ci yeneen wala ci ak kàttanam wala ci ay mbindeefam yu mel noonu waaye ajutul ci jëfi mukallaf bi loolu kenn du ko tuddee xukm bu fekkee ci jëfi mukallaf bi la aju waaye dafa am lu mu ñu cay leeral lu mel ne di ñu xamal ne jëfi mukallaf bi yëpp moom yàlla moo ko sàkk wala yu mel noonu loolu kenn du ko tuddee xukm waaw ndax loolu dëgg la wax yàlla la lu mel ne wallahu xalaqakum wa ma taamaluun wala yu mel noonu loolu jëfi waxi suñ borom la ju aju ci jëfi mukallaf bi waaye ci anamuk leeral ñu ne moom moo ko sàkk xaqiqatan waaye ñun sàkkuñ ko loolu kenn ko tuddee xukmu waxam joo xam daal dafa aju ci suñuy ci jëfi mukallaf bi ci anamuk di muy nekk lu ñu togg luñ ñu togg ñun loolu mooy xukmu moom xukmu nag mën naa nekk ne dañoo digal dara te dogu ci bu boobaa loolu la ñuy tuddee waajib wala mu digal ñu dara waaye nag doguwu ci bu kum neex mu bañ koo def loolu la ñuy tuddee mandub wala mu digal wala mbir mi daal digaluñu ko terewuñu ko waaye dañoo wax ne am ngeen sañ-sañ ci def ko am ngeen sañ-sañ ci bañ koo def loolu la ñuy tuddee mu baax ñu koy tuddee al ma'zun mooy loo xam dañ la cee jox ndigal rek wala loo xam ne suñ borom dañ koo tere waaye nag doguwu ci kum neex mu def ko loolu la ñuy tuddee makruh wala loo xam suñu borom dañ koo tere ba noppi dogu ci dégg nga loolu la ñuy tuddee lu xaraam waaw loolu tax mu wax ne wal xukmu waajibun wa mandubun wa ma ubiha wal makruhu ma xaruma atte yi daal benn comme noonu ma ko waxee waajib la wala mandub wala mubaax wala makruh wala xaraam ma saxiixi mutlaqan wal fasidi nee na bokk na ci xaaji atte itam te dugg ci li ñuy tuddee xitaabul wadi li ñuy wax sixa ak fasaad maanaam ak wér ak yàqu waaw bokk na ci yi ñu suñ borom togg day am ay mandarga yoo xam ne da koy lëkkale ak suñuy jëf daal ne jëf ji daal bu lëkkaloo ak anam sàngam gii da ngeen xam ne jëf jooju jëf ju wér la waaye bu demee nii nag da ngeen xam ne jëf jooju jëf ju yàqu la loolu itam ci àttee suñ borom yi la dégg nga loolu mooy ma sax waaye nag nekkul bokkul ci al ahkaam ndax xitaab waxi suñ borom ñaar la xitaabu taklif ak xitaabul wadi xitaabul wadi moom laa wax ne mooy loo xam ne nekkul lu ñuy togg waaye waxi suñ borom la ju ay ci jëfi mukallaf waaye nekkul lu ñuy togg loolu la ñuy tuddee xitaabul wadi lu mel ne nga xam ne dafa wax ne lii daal def nañ ko muy mandarga ci lii def nañ ko muy tegtal ci lii bokk na ci yooyu nag ak li ñuy wax sixa ak fasaad am na yeneen yoo xam ne ci biir xitaabul wadi lay dugg yoo xam ne da koo andiwut ngir ragal guddal incha allahu taala dana dikk ci téere yu gudd yi tege ci téere yu usul yi nee na sixa ak fasaad min aaqilin moo xam tukkee ci aji fas la haada ni ñaar ñi aw min aabidi wala tukkee ci aji jaamu maanaam sixa ak fasaad dañ ko jëfandikoo ci wàllu muamalaat yi mooy nga xam ne ay pas-pasi njaay la ak pas-pasi ijaara ak pas-pasi jëflante yooyu aw min aabidi wala ci ibaadaat yi la mooy julli danañu wax ne julli gi wér na wala julli gi yàqu na aywa muy leeral nag lan mooy waajib nee na waajib man leeraloon naa la ko nee naa la mooy loo xam dañ la ko digal te forcé la ci atteem nag mooy almaxkuum bi thawaabi bi fi fi'lihi mooy ne boo ko defee am tuyaaba wa tarki bil iqaabi waaye nag boo ko bàyyee yeyoo mbugal loolu mooy waajib loolu mooy atte bu waajib moom fi mu ne da koo xadd ci leeral atteem da ko waroon a xadd comme noonu ma ko xaddee ne la mooy nangam bu noppee rek daal di soog a wax ne atte bi nangam la waaw luñ sopp mooy loo xam ne sharia da la ko digal te forcé wu la ci atteem mooy ku ko def am tuyaaba ku ko bàyyi du am bàkkaar loolu tax mu ne wan nadu maa bi fi'lihi thawaabu wa lam yakun bi tarkihi iqaabu mooy loo xam ne ku ko def am tuyaaba waaye ku ko bàyyi du am bàkkaar mu baax nag mooy loo xam ne dañ laa jox sañ-sañ ci def ko ak bàyyi gi
moom def ga ak bàyyi ga benn amu ci tuyaaba waaye loolu mooy fii ak nit ki yéene wu ca bu fekkente nit ka da caa yoo yéene ak topp yàlla moom lu dagan loolu bu boobaa da cee am tuyaaba wala mbir mi lu dagan la woon waaye da koo def wasiila ngir mën a def lu xaraam bu boobaa da nekk lu xaraam waa kay lekk lu dagan la rek waaye bu fekkee bi ngay lekk ngir mën a am kàttan bu mën a jaamu yàlla pas-pas boobu nga ci am loolu da nga ci daal di am tuyaaba waaye lekk lu dagan la waaye bu fekkente ne nit ki leer na ko ne bu lekkut mooy yàlla gi mu bëgg a def ci ak jigéen gi yàlla incha allah musal bu lekkut du ko man mu lekk na ngir mën a def mooy yàlla googu lekk googu muy lekk day xaraam ci moom bu boobaa kon mu baax liñ buñ ne mooy loo xamee ne te bu ko defee lekk ga ci boppam da cee am bàkkaar mooy bu fekk fii ak yéene wu ci leneen rek bu ci yéene leneen dana ci am atteb lam ca yéene nee na wa daabitul makruhi takk-takk lu ñu sib ak sumaanu dib mooy safaan lu ñu sopp moom mooy loo xamee dañ la koy tere te forcé wuñ la ci boo ko defee doo am tuyaaba doo am bàkkaar waaye boo ko bàyyee nag am tuyaaba kadalika al xaraamu ak suma yajib lu xaraam mooy safaanu lu war moom mooy li nga xam ne ku ko bàyyi am tuyaaba ku ko def am bàkkaar waaye nag ku ko bàyyi ngir topp yàlla te yéene ko ci laa wax koo xam da ko bàyyi ngir ñàkk pexe nga xam ne ñàkk naa naan sàngara waaye da koo gisul bu ko gisoon def ko kooku du am tuyaaba ci bàyyi gi mu ko bàyyi waaye nag du am bàkkaar moom du am bàkkaar mu naan sàngara ndax defu ko kadalika al xaraamu ak suma yajib mooy safaanu lu war wa daabitu saxiixi ma taallaqa bihi nufuudun wa ictidaadun mutlaqa saxiix nag buñ ko waxee mooy loo xamee ne bu amee ci jëf ja dana tax bu doon ab pas-pas la pas-pas bu wëy lay doon bu doon ak jaamu yàlla gu ñuy sukkandiku ci moom lay doon nga xam ne du jar nit ki di ko baamtu loolu la jubloo wax ne wa daabitu saxiix tak-tak lu wér maa mooy la nga xam ne taallaqa aju na bii ci moom nufuudun ak way waxtidaadun ak sukkandiku mutlaqaa lu mu mën di doon li mu jublu ci mutlaqan gi mooy moo xam ci wàllu jaamu yàlla yi la wala ci pas-pas yi wal fasid bu dee fasid nag alladi mooy la nga xam ne lam yu'tada deful sukkandiku bii ci moom wala mu yakun te nekkut bi naafidin di aji way idaa uqid ne fa seef na ko nee na bu fekkente ne fasid nag mooy loo xam ne bu amee ci jëf ji day tax jëf ji maanaam bu fekkonte ne ak jaamu yàlla du kenn du ci sukkandiku faaw nit ki dina ko baamtuwaat bu fekkoon ab jëflante la itam du wëy faaw dañ ko war a firi wala mu yakun bi naafidin idaa uqid kon yii mooy xaaji atte yi nga xamee ne tudd nañ ko biñ lay taarifal lan mooy fiq waaw bu kiyee dana ñëw ci lan mooy al ilmu baat boobu nga xam ne tuddoon na ko ci bi muy taarif fiqu lan wal fiqhu ilmu kulli xukmin shar'i baatub ilmu mooy lan daal di leeral yi safaanoo ak moom ak yi ci topp yëpp incha allahu taala